Bonjour monsieur chers téléspectateurs ñu ngi leen ziar encore di leen béggee di leen wax ni yegseeti ngeen seen émission promo ambiance ngeen ci xel di faral di ànd ak DJ Thiat Kané bi la voix des jolis cœurs sur la télévision Promo Média ay ci gars yi maa ngi nii dikkati naa de barki sam papa namoon naa leen nag trop parce que su ma juumu la ça fait 2 jours gaa déggante wuñu gisante wuñu nekkuma seen wet di leen tàngal comme ni ma koy faral di defee je suis de retour sur la télévision Promo Média ngeen ànd ceeg la voix des jolis cœurs comme ni ma koy faral di defee rek man moom damay déranger ko wax naa leen ko xale déranger yeeg seeti na ay ca maa ngi nii yax damay ñëw dugg seen ak benn clip bu baax boo xamante ne dama leen bàyyi dama koy nuyoowee sax laay wax quoi damay ñëw rek nuyoowee clip bi quoi su baaxee rési nga jox ma foofu benn clip ma daal di koy nuyoowee ak samay xarit daal ay ci si c'est bon rek balancé ma ko su baaxul ba tey may continuer di tarare di wax parce que tàmm naa ko te mii naa ko te dama koy def si c'est bon régi man mooy madame bonheur laajal mon cœur may ki koy bonheur ay ci elle s'appelle Adiouza mu nekkoon benn clip boo xamante ni macha allah jigéen ñu bëgg nañ ko lool dañ koy faral di TikTok di ko faral di sinap xaw ma nu mu demee noonu quoi te ñeneen ñi nag li ma ci jaaxal ñu naan laajal mon cœur may madame bonheur yëpp dañuy teg lu leen neex rek barki sam papa acce ba léegi yéen a ngi seen émission promo ambiance ngeen ciy faral di ànd ak DJ Thiat Kané bi la voix des jolis cœurs sur la télévision Promo Média comme ni muy koy faral di defee rek nee naa leen émission bi moom ci leen rek lay daal di dox dañuy daal di ñëw di leen defal seen i promo yéen ñi nga xamante ne ay téer ngeen di yëngu ci wàllum ñëw ak ay yére yu baax comme yére bi nga xamante ne tey Mama Diassi moom moo daal di fëlee fii def ma nii yàq ma tuuti nii mais maa ngi ko ciy gërëm bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni tamit da ngeen di yëngu ci wàllum jaay moo xam jënd ak jaay wala nga nekk benn marchand ambulant boo xamante ne da ngay def ay livraison yooyu yëpp su ngeen ñëwee mun nañ leen defal seen promo ci suñu télévision Promo Média émission bi loolu rek lay jariñ tey ba tey gisuma Bibiche xaw ma fu mu réer ba léegi waaye yéem na ma lool waaye de toute façon it maa ngi koy xaar su ñëwee moom man ak moom am nañu tuuti combat quoi mais de toute façon ça n'empêche pas que ni dinaa leen bégal ñiy foo di kaf di ree man maay ki la fekk fa nga toog di la tàngal sa wet waaw DJ Thiat Kané bi lay doon noonu si c'est bon Omar waaw kon ba léegi yéen a ngi suivre seen émission ambiance week-end sur la télévision Promo Média ay ci gars yi nii lay demee da ngeen di ñëw ñi defal leen seen promo yu baax a baax moo xam ci lan ngay yëngatu ñi daal di la ciy joobal sa promo moo xam nga nekk ci téer baa nga yor métique baa ngay yëngatu ci li nga xamante ne comme lu ci mel ni magasin nga yor wala ngay marchand ambulant wala ngay jaay sax gerte baa ngay jaay banaana soo ñëwee ci DJ Thiat Kané bi da lay defal sa promo ba mu baax am na ci ñoo xamante ni sax permettre nañ leen maanaam mun nañ def seen benn vidéo 2 minutes envoyé ñu ko ñu defal leen seen promo ci prix boo xamante ni macha allah ci diggante 5000 ba 10 000 ñu defal leen seen promo 1 mois ay gars yi loolu neex na de barki sam papa surtout ma la restaurant Mama Awa fee nii nga xamante ne li muy ceeb te man dama bëgg lekk barki sam papa tey kan moom mooy invité añ quoi mais Omar du ma topp Seydina Omar du ma topp su may dem añi du ma topp ay ci Omar si c'est bon nga joxal ma clip boobu noonu Mama Awa nekk fële ca boori Sali mu daal di ma koy console léegi waaw ay ci si c'est bon ñu doxantu rési def benn tournée bu ndaw ci waaw mu ngi noonu maa ngi noonu ñu ngi nii waaw ma den yow nii di la tàngal saa su nekk ci seen émission promo ambiance mais lii su ngeen ko déggee xam ne lii mbégte la te dafa neex ci xol baat ci sam papa maay kii ñëw dend ak yow di foog yow di kaf ak yow di ree ñiy waxtaan ma lay tàngal sa wet te ay ci DJ Thiat Kané bi yàq moi qui peut sañ saa ni ma koy waxee saa su nekk ay ba léegi yéen a ngi seen émission Promo Média ma leen koy fàttaliku war nañ ne émission bi yéen a ko tax a jug yéen la fi nekkal yéen yi nga xamante ni da ngeen di yëngatu ci wàllum njënd ak jaay te li ma gën a neex ci émission bi ba neex ma yow mi nga xamante ne ñu ngi lay defal sa promo te amoo télé boo ko seetaanee dañ lay jox benn lien boo xamante ne mun nga suivre suñu télé live en direct te amul benn problème mais nag soo yorul connexion du dox de comme ay alaak iski la yooyu noonu yooyu moom doxu fi quoi iski la moom dafa bëgg moom free quoi moom connexion gratuite lay utiliser mais c'est pas méchant ba léegi dinañ ko may connexion acca bu ngi noonu cette émission la promo ambiance mun ngeen koy am fii saa su nekk sur la télévision Promo Média du lundi au jeudi sur la télévision Promo Média encore émission bi nii lay demee dañ leen di publicité seeni ci li ngeen di yëngatu moo xam ngay jaay cuuraay comme ni ma ko waxee woon keroog nee naa leen kii njëkk a ñëw na doon nay jaay cuuraay parce que man dama bëgg xet bu neex quoi mais soo ma bëggee gaañ rek da nga may pompe yow
baaxul ci man quoi acca bu ngi noonu fekkee nag da ngay yëngu ci wàllum jaayam cuuraay mun nga ñëw ñu defal la sa promo yow mi jaay gerte mun nga ñëw ñu defal la sa promo yow mi nga xamante ne da ngay jaay ay touche yu baax comme lu ci mel ne ay cuub ay ñoom gañela ay ñoom ay ñoom tay baas ay ñoom tay baax man dama bëgg yu baax yow ñëwal ñu defal la sa promo ba mu baax man ak Bibiche nga xamante ne moom fantôme la ci sama plateau ba léegi mënu ma ko gis depuis tout ce temps xam nga fan la Bibiche nekk maa ngi koy nuyu lu bëree bëri du ma fàtte tamit di nuyu maman Absa kooku dafa bëgg solo macha allah ci lu baax rek lay dox MC Maay Kombro borom Diouf business j'espère que mu ngi cool sa côté yow tamit maa ngi lay ziar bu baax a baax maman Aji depuis fële ca Aynoumane waaw yow tamit yaa ngi ci biir j'espère que mu ngi baax dama ne suma gars yi ñëw leen ñu defal leen yu baax ay promo yu baax yoo xamante ne macha allah tey dañ lay promo tey suba nga jaral quoi te li ci gën a neex su la neexee nga indi say produit ma teg ko fii ci sama kaw table di la ko jaayal ci gratuitement waaw loolu neexul baat ki sama papa dafa neex fekkee neexul rek ayca régime may ma benn clip foofu noonu ñu xam ne lii dafa neex ayca si c'est bon rek. li nga dem ci aar bi gars yi gis nañ ko. la diva. dañu war a fecc. ay ma ambiance ko. ñëw na. sama ambiance daa bokk ak seen ambiance. waaye da nga weddi kaay fii xool li ma génne ci. pourtant sax dama ko jëlee naturellement. du ma forcer kat du ma dundee yëfu jàmbur. ku jinne soxlaa Dakar ku yëngaan ku bagaay may soxlaa micro ku yabu waajal toog ku fale. Yaya Touré. Samori Touré mooy sa maam. Alboury Ndiaye sa maam la. dañu war a fecc. yow tournel. la ilaha illallah. bàyyi ma yóbbul xale bi. cik. rekit dikit te dej doro rek na yëf yi neex na neex a neex. rekit dikit te dej doro rek bu kenn yëngal. ay na sugu yaay la bu kenn yëngal. yaayu ami golle kenn du fi yëngal. réglé leen réglé ti leen. réglé leen réglé ti leen. kore ci biti kore mari képp. kore ci biti kore mane ngararel. kore ci biti kore mane estatil. kore ci biti kore mane doxalal ñu dem. wuy lii neex na. ñëw na. gis nga ko. naka sa dugg daa. waaye naka sa dugg daa. xale bi naka sa dugg daa. xale bi naka sa dugg daa. ay fii na neex. ay fii na neex. ay fii na neex. yegsil na neex. demal liggéey te bàyyi coow li may bi maa ko moom. duma ko bàyyi gone ku ko ci bëgg da ngay liggéey booy. bàyyi leen lu ma génn ngeen ni ko fuur seetaane yow yaa ñu la jël. Isabella. Siri Khadim Brésil. sama waaji waaji wax na waay. dafa neex. xajatu waxal waay neex na. dafa neex warul neex. bul ma nax waxal lii neex na. dafa neex. Série Dora Gueye lii neex na. lii dafa neex warul neex. kaay fii na neex. Fallo na neex. borom Amerika na neex. ñu dem éle na neex. demal liggéey te bàyyi coow li may bi maa ko moom. duma ko bàyyi gone ku ko ci bëgg da ngay liggéey booy. Ourey Cissé naka sa dugg daa. taalibe Seex bi góore na. Ourey jamaanu war naka sa dugg daa. ma sekk transitaire bi. borom Pikine
dafay liggéey di dimbalaate bu bul daray tool borom daal li foo ko fekk dafay liggéey mooy ay ci barki sama papa sama duggu daa mu ngi dalax waaw maax li man sama duggu daa mu ngi dalax quoi xaw ma sama duggu daa sax xaw ma mais xaw ma yow ma xam sa duggu daa mu ngi dalax mais j'espère que sa duggu daa mu ngi dalax ah parce que pagaay toj na fi man dem naa ba jeex tàkk alma gaaw paa ma def ni sama ñaq bi wàcc quoi acca ba léegi seen émission la promo ambiance ma leen di faral may faral di leen tooñ saa su nekk parce que tàmm naa ko man tooñ rek lay def maa ngi fàttaliku jour bi ma juddoo hôpital man première jour bi ma njëkk a juddoo médecin bi yére bu mu soxla dama ko saboté quoi dama ko doon tooñ man noonu laa mel c'est naturel quoi lu dul tooñ du ma ko def ayca maa ngi jégalu ba léegi parce que damay bañ a génn léegi ci télé bi gars yi di ma koj quoi yéen a ma gën a nëw ayca ba léegi seen émission la promo ambiance nee naa leen yéen ñi amul télé surtout ma laa nag taximaan yi nga xamante ne ñoom ba keroog boobu di neex moom du ñu am télé quoi ayca mun nañ leen jox suñu lien ngeen di suivre suñu émission live and direct xam naa après dinañ leen jox benn numéro boo xamante ne di ngeen koy mun di fil su ko defee nag ñi daal di gën a yaatal li nga xamante ne moom mooy suñu émission promo ambiance parce que neex na lool ndax dara gënul neex nga ñëw jox ñu say produit ñi tegal la ko fii ci suñu table man ak Bibi sama fantôme bi nga xamante ni boobu ba léegi gisuma ko ndeysaan ñi leen di defal li nga xamante ne moom mooy seen promo ambiance ci prix boo xamante ne da ngay ree ba tas parce que 10 000 francs 5 000 francs ñu promo la barki sama pap loolu ay ree ba ngalañ la quoi dina mel ni sama mam ba mu ree ba benn bëñ bi wadd quoi seen nag laa leen di tegal yi acci ba léegi seen émission la promo ambiance man nii laa mel damay yëngal damay foo damay kaf damay ree na xam naa ni ku ma topp ci ni ma mel da ngay xel di béggee rek bàyyaam gën a xam nga am nga dëkkee di am lu la metti ndeysaan sama résumé mooy bëgg a may oh Chérifou Diop sa beneen ak Penda Guissé balaa ma koy teg damay wax ba doyal parce que foog ma wax laaj leen ma lu ma war a wax bari ci sama papa xaw ma ko kon dama naan régie may ma clip bi mu dem acca go si pa acca ma meen régie ku ma dem duma dikk duma yónnee ku dem dikk wax ma ma neexal la ci jaga waaw ci jaga xam naa la man ma ci seen biir lu ñu bari bari yaa ma ci doy lool jaral nga ma man maa ma yéen lool bu yàlla ñëwul dafa yónnee ku gëm ki mu yónnee mu neexal la koo koy dogal waaw mooy dogal la fii nga génn fee ma xool la fii nga génnaat fee naaj bi tàng may daw di daw lan nga mu sama yaram daw yow laa dem seet gis naa la ma doy waaw baby kaay chéri yaa may joy waaw chéri kaay man yaa may dof waaw baby kaay ma siguru ma pikiru nan fay doom coono bi gal la la fay doom lii mooy bëggee bànneexi ne chéri bëgg la ba dee ci daagal bëgg ku la gën a bëgg ci daagal gën a gën lii mooy bëggee bànneexi ne xam naa la man ci seen biir ni ñu bari bari yaa ma ci doy lool jaral nga ma waltaan ma yendoo di xandaan bu yàlla ñëwul dafa yónnee ku gëm ki mu yónnee mu neexal la doo koy dogal waaw mooy dogal naa la fii nga génn fee ma xool la fii nga génnaat fee naaj bi tàng may daw di daw lan nga am sama yaram daw yow laa doon seet gis naa la ma doy waaw baby kaay chéri yaa may joy waaw chéri kaay yaa may dof waaw baby kaay ku ndaayam nangu mu takk la ku ndaayam nangu ku ndaayam nangu mu takk la ku ndaayam nangu ay guddam la dem teg ci sa ngàtte ngeen boole riij mu neex jëlal ay bu ko jekkoo da koy riij mu neex baawal bu yàlla ñëwul dafa yónnee ku gëm ki mu yónnee mu neexal la looloo ma booleeg ay sa jallo moo ma booleeg mariba xool naa la fii nga génn fee ma xool la fii nga génnaat fee naaj bi tàng may daw di daw lan nga mu sama yaram daw yow laa doon seet gis naa la waaw baby kaay chéri yaa may joy waaw chéri kaay yaa may dof waaw baby kaay yow la ma yàlla booleel te ak xale
ndayam nang mu takk ko noonu lay defee saa su nekk mu ngi noonu Serifou Diop sa brain Pendo Guissé mu nekk benn clip bu nice man clip bi daf ma yëngal parce que la mu dekkal moo rëy barki sam pap déglul la Serifou dekkal quoi j'espère que mu ngi baax seen côté ba maa ngi leen di tàng rek nee naa leen tàmm naa ko te dama koy def man damaa dëgër bopp man da nga naan ma noppil may gën di wax nga ne ma gënal di wax may gën di wax waaw mu ngi noonu acca ba léegi ñu ngi béggee mon ami mon frère DJ Mo j'espère que mu ngi baax sa côté Omar Anne j'espère que yow tamit yaa ngi koy yëg ak ñi nga xamante ne ñu ngi koy suivre live en direct ñoom tamit maa ngi leen di béggee lu bëri ndax am na ñoo xamante ne ñu ngi koy commentaire ci WhatsApp bi maa ngi leen di shout out ku ci mel ni Rek Black j'espère que muy cool Aliment j'espère que yow tamit mu ngi baax sa côté góorlu leen rek di ngeen am léegi numéro bi incha allah ngeen di mun di dugg di participer parce que man ak yéen la te DJ Thiat Kané bi la su ngeen ko déggee rek ngeen xam ne Thiat du lu jub Thiat maanaam ku dëng rek mooy nekk Thiat quoi te man dama acca mu ngi noonu seen émission la ba léegi promo ambiance sur la télévision promo média li ma leen waxoon sànq rek nee naa leen li ci gën a neex yow mi toog sax sa biir taxi ndeysaan da ngay mën di suivre bii la émission ñu jox la benn lien bu simple boo xamante ne da ngay bës rek mu yóbbu la directement ci accès télé bi doo jaar YouTube doo jaar Facebook doo jaar Instagram doo jaar feneen lien bi da ngay bës rek mu yóbbu la ci DJ Thiat quoi maa wax loolu noonu waaw maa ngi noonu acca ba léegi seen émission promo ambiance la ku ci bëgg rek daanaka mun nga ñu woo ci numéro bi nga xamante ne après dinañ leen ko jox incha allah fii ci télé bi ngeen daal di ñu ci contacter ñu defal leen promo yu baax nee naa leen li ci gën a neex jox leen ma seen i promo ma teg ko sama kaw table daal di leen koy jaayal ci gratuitement ci prix boo xamante ne macha allah dafa neex ci diggante 5000 ba 10 000 ma jaayal la sa jaay ba mu jeex tàkk waaw su jeexul nga dóor ma mbéj su jeexul rek dóor ma mbéj quoi mam bañ dina mel ni waajaak borom café gi de mu ne ko café Touba ku ko naan di nga yegg Touba waa ji naan ko yeggul Touba kenn du ko lëgganti man du ma ci commentaire acca ba léegi seen émission la ñëw leen ma jaayal leen seen i produit moo xam yow da ngay yor quincaillerie di jaay mun nañ la defal si promo moo xam nga yor li nga xamante ne ay tissu la yu macha allah di ko jaay yow mi nga xamante ne sax da ngay bëccëg bëgg di livrer à domicile soo ñëwee fii mun nañ la jaayal sa promo defal la ko maanaam ba nga xamante ne mun nañ la contacter ci ay numéro ak ay adresse yoo xamante ne mun ngeen leen livrer li nga xamante ne ci ngay yëngu xam ngeen ne loolu dafa neex dara gënul neex promo 1 mois ci 10 000 francs ñi defal la ko ngay jaay mel ni kuy taw baat kii sama papa acca maa ngi noonu fekkee benn clip baax na foofu rek nga waajal ma ko léegi nii balaa may noppi parce que man damay wax rek man aw ma arrière quoi bouton avant la am aw ma bouton arrière acca mu ngi noonu seen xarit la DJ Thiat Kané bi la voix des jolis cœurs ndeysaan man ku sox rafetul du ma wax ak yow quoi borom xool yi rafet yi laay waxal parce que ñoom ñoo ma mun a supporter soo gaawee mil sa température di gaaw a yéeg rek man doo ma supporter acca baa ngi nii su baaxee rek may ma foofu noonu benn clip ma xool ay